bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum yéen sama mbokku taalibe yi maa ngi leen di ziar di leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di nuyu auditeur ak auditrice su Pass Nour Laye TV tey ñu nekk ci thème du jour muy thème boo xamante ne dañ koy def ci yenn semaine ci jour bi ci Pass bi xam ngeen ne ñu ngi ci ay quelques jours ci màggalu Daaru Salaam Kër Madiabel Séeréer di màggalu Serigne Ismaïla Diouf Nouroullahi di war a doon samedi bii di ñëw di le 7 janvier 2017 xam nga ni mbokk yi màggal nekk na loo xamante ne bés la boo xamante ne bésu fàttaliku suñu borom la bésu cant Xaadimu Rasul Serigne Ismaïla Diouf di suñu wasila di ko def di ci santé suñu borom di ci gërëmee Xaadimu Rasul ci liggéey bu tedd bi nga xamante ne liggéey na ko ci lislaam mooy itam mu nekk koo xamante ne liggéeykatu lislaam la koo xamante ne lislaam rek moo ko tax a jóg tey di wàccaay boo xamante ne dañ koy def ci thème du jour bi muy ñuy waajal màggal Daaru Salaam boobu mbokk yi lan mooy màggal ak nan la ñuy waajalee màggal bésu cant la gon bokkul ak loo xamante ne da ngay ñëw nekk ci loo xamante ne ci sa baneexu bakkan rek la nekk màggal boo jógee boog faa dem li nga njëkk a jiital mooy damay dem sakku ji yool fa yàlla dem ànd ak ki nga xamante ne mooy borom màggal gi santeelu ko boromam ci màggal gi kon suñu Ismaïla Diouf li mu woote ci màggal gi mooy ak cant nag nan lañ koy defee mooy dangay sax ci jaamu yàlla ci jour ba jaamu yàlla bi nan nga koy defee mooy jàng alxuraan jàng ay xasida ak def ay zikrullah waaye mbokk yi da ngeen di fàttaliku benn da ngay dem màggal ngir lan ngir yool ba nga fay war a amee waaye waruloo dem màggal ngir leneen kon màggal googu naka la ko taalibe yi war a dundee taalibe nag ni muy dundee màggal mooy nga fexe ba lépp loo xamante ne yaa ngi koy def ci màggal ga rek borom màggal gi tax nga ñëw ci màggal gi bu teewoon sax nga mën koo def ci kanam waaye lépp loo xamante ne rek yaa ngi koy def ci màggal gi te mu wóor la ne bu Cheikh Ismaïla Diouf taxawoon doo ko def gon war nga koo moytu ci màggal gi ndaxte def loo xamante ne man mi nga xam ne sax maa gën a xeeba bu ma la ca fekkoon dinaa la ca xeeb gon wóor na la ne gon yool ba nga waroon a am ci màggal ga sax yool ba dootoo ko ci amati gon ku ci nekk war naa fexe ba boo ñëwee ci màggal gi nga sax ci li nga xamante ne moo tax ñu woote màggal gi màggal nag li tax ñu woote ko mooy jaamu yàlla moo tax ñu woote màggal gon ku ci nekk rek ab taalibe ak foo mën a dal rek ci màggal ga na nga fa nekkee jaamu yàlla na nga fa nekkee zikrullah na nga fa nekkee jàng xasida na nga fa nekkee jàng alxuraan wala boog nga nekk ca waañ wa nekk ca bernde ya ndax loolu yëpp ci màggal gi la nekk kon mbokk yi thème boobu lañ waroon a indi tey ngir jagleel ko màggalu Daaru Salaam boobu xanaa di ñaanal Cheikh Ismaïla Diouf yàlla yàggal ko fii ak Sëñ Xaadim Diouf di doomam ak mbooleem doom yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw Sëñ Xaadim yëpp góor yi ak jigéen yëpp di nuyu Sëñ Cheikh Ndigal Sène ak cheikh yëpp di leen sant bu baax a baax mbokk yi di leen gërëmaat bu baax a baax ndax am nañ cofeel ci yéen bu baax a baax nekk na bés boo xamante ne bésu cant la rek comme niñ ko waxee kon ñu ngi ñaanal Cheikh Ismaïla Diouf yàlla yàggal ko fii ak mbooleem cheikh yëpp di ci jiital Sëñ Cheikh Ndigal Sène di nuyu itam aussi ñi nga xam ne ñoo auditeur ak auditrice su Pass Nour Laye TV di leen xamal ne ñu ngi leen di jox rendez-vous ba ci jour ba kon mbokk yi sant nañ leen bu baax a baax jërë ngeen jëf.